Tay nak ñu ngi ci édition 2022 bu ziarra annuelle bu Mogo ñu ngi jakarlo fi nak ki nga xamanteni ni mom moy président de l'organisation ñu baye ginaa buñ ko baye mu nuyu présenté wu aussi mu waxal ñu tuti ci li nga xamanteni ni mom moy déroulement yi programme bi inshallah salam aleikum salam wa rahmatullah a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim assalamu alaykum wa sadaqti assalamu alaykum suñu mbokk internet bi ñi ngi nuyu ñep di ziar ñep ñaanal ñep jamm comme ni ko ndaw ci waxe legui rek ñi ngi ci ziarra Mogo Tafsir Balla édition 2022 ziarra bo xamni ma sha Allah mom mo nek ndeyu ziarra yi comme ni ko mag ñi di faral di waxe parce que buñu waxe foot rek wax ziarra rek ñep xel yi ci Mogo Tafsir Balla lay dam su Mogo Tafsir Balla passé tay ba ngeen lay dam parce que ñaari ziarra yi rek ñu famal donc ziarra la bo xamni kiñ ko doon defal ci dundam lañ ko commencé won manam xaarñu bu mu dér ak ñu ko defal dér manam mag ñi ñoo dajé ñu na ci lepp gu mag tedd ji dé jaral na defal ziarra donc ziarra bi si li mag ñi wax ñu ko commencé ci ndigal Allah Abdoulaye en 1920 donc en 1920 ba 2022 donc fu ma ñi ci 102 ans donc 102 ans d'existence donc ziarra bobu du ziarra bu ndaw ziarra bobu tamit du ziarra buñ commencé légui donc lool moy ciossanu ziarra ziarra bi ku ko deg xamne du ziarra bu ndaw depuis 102 ans bi nga wax toujours yena nek ci organisation bi yan jafé jafé yan difficulté ngeen di jankontel ci ki bobu organisation bobu waaw lu nga xamne rek da yaangi mbolo la bok mbolo duñ fay dajé faw am jafé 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 des fois ci walum communication lay don parce que des fois da nga am gan yo xamni jaar leen fi ñu no fi du ñun du fi lañuy jaar ñun fi lañuy jaar donc loolu moom jafé jafé bobu toujours day am mais benen jafé jafé tamit des fois ci walum logistique lay nek ci walum logistique lay nek parce que comme da ngay dajé lay mbolo yu bari fo nga am 16 yu bari comme len rek lu mu gatt gatt dajé leen 2016 ak bâche tamit donc problème logistique bi tamit des fois day nek suñu problème donc on fait peut-être le tour de la commune de Nabadj pour amay 16 normalement war ngeen ñu gis sédu ñu won nañ sédu da mon nañ tay ba donc lolu moy surtout suñu jaf jafé tay bo nga xamni ñun wa organisation lolu lañu gëna rencontrer côté logistique logistique bi daf ñuy sonal lol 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 vraiment parce qu'on fait le tour de la commune voire même de la région pour mëna dajalé logistique bi ñu bëgg yépp mais nak alhamdoulillah yalla def nañ sutura lepp luñu warona am ci bagage luñu warona am ci matériel pour jaar bi am jëm pour jaar bi rafet pour organisation jaar yo alhamdoulillah lepp am nañ ko machallah d'accord ziarra bi jaar na yon ma sha Allah yalla nagn ko def ay at yu beure beuri ñun ñepp ñu téwé ko kenn baña manké jox ñu sa dernier mot ak remerciement waaw dernier mot bi limay wax rek moy dalal gan yépp ma ngi leen di wax ñun dal ak jamm wa remerciement nak di ci jitu d'abord wa dekk bi lay doon wa dekk bi lay doon parce que ñom ñi nga xamni ñoy dalal gan yépp ñoo ñu fokk ñu remercier leen kenn amul sen fay ak guñu yi nga xamni ñoy sonn guddik ba ci ziarra bi manam plus de 2 mois biñu jappé ziarra bi légui amuñu ben yitté ludul ziarra bi nan lay taro donc buñ remercier wa dekk ba paré nak mënañu remercier suñu autorité suñu autorité ya commencé par le gouverneur le préfet le sous-préfet mais aussi le maire de la commune de Nabadj mention spéciale au maire parce que momit biñ ko waxé ni ziarra bi japp nañ ko lim ñu wax rek moy ziarra bi sama ziarra lepp lu mu ci wara def dina ko def té comme niñ ko ñëpp constater lepp lu mu ci waron def té mi def nako à part le maire et les autorités de la commune les autorités de la région de Matam, les hommes politiques se sont investis cette année. En l'occurrence, Djibidjien, nous avons senti du coup Gram, Tcherno Amoud aussi, nous avons senti du coup Gram, Oumar Dem, nous avons senti du coup Gram. Donc vraiment, nous avons senti du coup parce que nous avons senti du coup Gram pour gérer mon tafsir de Gunner. Am jëm ak gëna mëna réussir té inshallah ñom ñëpp gis ñun ni wala bokku fi ñëw gis nga ni affaire bi am na réussir tant ñom it ñi ngi leen di remercier ñom ñëpp inshallah ñi ngi jakkalo ki nga xamantene mom moy Ibrahima aussi ñu fekk ko fi nga xamantene mom moy xabro bi nga xamne ko kelifa gi fi la tëdd tant mo Ibrahima na nga def ma ngi sant yalla bu baax alhamdullah sama mari yalla Ibrahima ñu bëggo na xam ndax xabro bi tok fi diko auto mba indi lo amu len ay jafé jafé yo len ci jankonté waaw bu baax sax wallahi alhamdullilah mais comme ño woté mom lepp luñ ci jël rek lepp luñ ci jëlé dañ koy jël lég lég dañuy dajé ak ño naqri direct trop ma sha Allah mais dañuy djéma naxtan ak ñom rek bu ñëwaat waaw da mën nga ñu waxtu ci ko tëdd fi ni
Lan tay ñi ngi waat fi ci li nga xamantene mom moy ziarra fi nak dañu ñew fekk fi ay ñi nga xamantene moy wa keur docteur ñu fi nek ak ki nga xamne moy docteur Thiam salam aleikum wa aleikum salam wa rahmatullah wa ak ñu ñu leen nuyu di leen ziarra di rafetlu seen taxaway yag ñu leen degg ci liggey bu rafet bi ñu def donc ñuy profiter ci ziarra aussi di leen ñaanal yalla yalla may leen yokate ngeen dundu ba ngeen polariser senegal bi yeb di dem bu dem au niveau international inshallah docteur ñu ñëw fi fekk leen fi ci ziarra bi ñu bëggoon na xam lan moy seen tank fi tay waaw ñun dina nek ay ndaw dekk ci dekk bi mag juddo ci dekk bi magge fi yara dekk bi nak am lo xam luum def ci ñun may manam bindu ñu yar ñu tek ñu fi ñu wara tek jangalo ñu école donc nak yoll la aussi bu ñu nekké ci benn bërepp muy ci walu wëru gaay ñu ci yëngu li am solo moy ñu ñëw ñun timit rendre service sun peuple lool mom mo tax jog ku nekk rek ci fi nga nekk nga mëna dimbulé sa morom ñun nak yalla daf no natu ñu nekk ci walu santé donc ci santé bi kess ñu mëna dem pour dimbulé sunu askan li nak ren mo moy nekk sun troisième année ñu kay def ñu ngi wut ay médicaments fuñ man ngir mën rendre service ak sun peuple malgré on rencontre beaucoup de difficultés ndax amuñu aide mais nak dimbali fek ci loxo boromam ñun dañu né ñu commencé buñ commencé du ñak suba am ñu ñew fek ci ñu motax ñuy commencé ak sun doole dem ndank ak ndank ngeen xol ya beaucoup de difficultés ko rencontre sur le plan organisationnel on rencontre beaucoup de difficultés sur le déroulement aussi on rencontre beaucoup de difficultés mais ni nga sante au moins c'est un pas qu'on fait chaque jour ayna bes dina ñew du gëna nek professionnel ci inshallah rabbi docteur ñu bëggoon xam ndax patient yi ñu ngi ñew normal waaw patient yi ñu ngi ñew normal ndax demba jonne am yuñ consulter tay aussi ñu ngi consulter donc ñi ngi ñew mais ñew ñu waro ñew parce que tay aussi dañuy comprendre ziar ñu nek xeyna gaay ñu nek senegal mo da du am jot pour ñew mo da ñu tim aussi dañ leen comprendre jëm ko yok fi ba 18h tank médicament mi ngi am dañu jël def consultation inshallah rabbi mais en parlant de consultation yeen ngi consulter patient yi di consulter mag ñi di consulter ndaw ñi tout tank yi ak yépp mais nan ngeen di gëna rencontrer ci consultation bi ngeen di def nonu yam ngeen di gëna jank waaw fini diwan bi ñu gëna sel moy ñi xam na yo tension bobu yalla def na ñi ngi amuñu ci information bi war parce que ñom déjà kopp kuñ jagn ci ko am 45 ans jëm ko bu la way am nga tension rek war nga am ay météo yo wara jël tension na duñ jog rek jox la grève mi premier mom moy lu wax les régimes hygiénodiétiques manam ni base ci li nga xamanté mo éducation dañ la éduquer selon yow nan nga wara lekke nan nga wara am comportement ba ta tension bobu mom mu bañ la sama donc ni commence pas des mesures hygiénodiétiques manam dañ lay téré xorom ci guddi lay tel lay cause aussi nga télé lek di nan ndox bu bari di def marche surtout moy activité physique surtout bobu moy premier médicament bu yalla défé né nit ki nak yéx na dem hôpital ba tension amna fu mu tollu yoll aussi mu jox ko garab
waye bu commencé jël gërëb bok du jël nako tay rek sama tension tanena dama koy arrêté tension du wër yalla def na tension du wër donc comme gën commencé jang ci dem du am tension nous jang ci am na tension rek chaque jour fexel ba ngay jël ci doomu tension ndax lool mo lay mëna jappalé amna ay décès yu bëñu gis ay arrêt cardiaque tension bokk ko na ci li nga xamné joxe arrêt cardiaque manam nit day nek ak yow bës bi yëpp nga ñi bi ci kër ku taggé la arrêt cardiaque makay waral xey nit ko jël tension tension dem bu compliqué bu xër bi mënutul mu dem ba taxal donc ñu gor gor ci la tension nit koy jël sa yu ñew di jëssé nga taw bu jéxé ñu ñu docteur ñu ngi né tay ci ziarra moko ku né ziar xamna nit ñi dinañ abuser ci li nga xamantene ni moy ndawal bi jus ak yoyu yé boisson gazeuse yé lool la ngay denku askan bi waaw lima leen denku wér gu yaram mom liko mëna sam moy lek gu bax mom né walé mu idiotique xeyna ñun yalla na tollu du leen nan ay boisson yu bari comme boisson gazeuse ma ngi ci yeneen jus yi nga xamant aussi c'est jus yo xamné c'est aromatisé yépp baaxu fi nit ci walu ki risu bari diwan bi tebu li ci beure moy ñetti yi la ñu tane wax estomac wala tension wala minimum ay xew yu met le li ko waral ci lek bi yalla daf non nek na beureup bo xamanteni sun lek demi wul non mais nak ñu ngi ñaan nak ko ko xamanteni ya nga lek ndawal bi nga xam no sé lekke assalamu alaykum baaso gaalati bu ko mëne motum nu moytu ko amna ay baaso naturel comme ay jus bisab ak yoy mën nañ ko def mais baaso gaalam ku ko mëna wañi ñu lay ñaan nga wañ ci ndax virul bu dut estomac ak tension wala jabe benon ma ngar ci maw be benon ta ciagal ma be ngar ko be arobe yoonu ñu be njett num non kambe cheikh omar kalo wo e be ñaago alla yo alla juuna ngurndam cierno juuna ngurna me je baaw baaw en fof ma ñaagi kanko cheikh omar nda cierno hamad duwan ko leydi ndi fof leydi ndi fof ena hatu jini e duwaw makko ka jabana do duwaw ko mam tafsir balla kadi jodi do sa duwi ma alla jabar dum non be cakki juude mabbe be belni andiyaaji mabbe ngadi ziyara boynaaji fof ne ari cierno no wi yo alla yettina andiyaaji di cierno no wi yo alla jaabo duwa wuji mon e do wuji makko di fof yo alla jaabo don en ko mbiida ko ko non yo alla waten mojjere mu waaw bismillah njabe duwa cierno mohammedul munir abdul qadir ki do munirul cierno muniru aw mo ganduden ko bi ko woni do bismillah wallo arden yama yara mbokk yi comme ni ngeen ko gisee ñu ngi tay ba legi fi nga xamantene ni mom moy ziyara bu mogo ginaaw biñu leen defale yenn ci interview yi ci ñenn ñi nga xamantene ni ñom ñoy organisateur yi ñu ngi leen di dox dig daje ba ci kanam inshallah.